marché Ndoumbé Diop bu Njaareem di marché bi nga xamante ni mooy xolu koom-koomu dëkkub Njaareem bés bu ñu xëyee daanaka lépp ci askan wi fa la ñu dox jëmale ngir daan fa seen doole waaye ñenn ñi nga xamante ni ña ngi fay liggéeyee ñoo ngi daj jafe-jafe yu bari. bu pare woon moom ñu dugg ci biir sonn nañ torop waaye xoolal tali bi ak fi ñu taxaw ni xam nga wóoru oto bu amul fere mën nañu fekk. sonn rek ma ne ko sonn rek xanaa. bi metti na affaire yi cher na. li leen gën a yéem ëlëm leen ci mbir moom ci jafe-jafe yi mooy saa su nekk ñoo ngi fay li nga xamante ni mooy lempo di juuti waaye teewul mënuñoo am lu leen neex ndax tey jii ñu teg leen fii suba ñu xëy dàq leen toxal leen muy lu leen jaaxal. chaque jour dañuy dagg juuti moom te amuñu place. ñu fi jële fan yii yëpp dàq nañu fi ñëw fi saya ñu war toog fii ndax amuñu fu ñu jaay. fii moom métti na ndax amuñu place dañuy bokkantu rek bu ñu lalee suba teel bi gars yi bu ñu ñëwee dañu fiy jële ñu ñëw bokk fii mais bu ñu fi fekkaatee tam nañ ñu fiy jëlee te marché baa ngi nii pareegul. koo teg ñu ne la teggil nga dagg sa juuti boole ci koo teg ñu ne la teggi tegal fee lalal fee loolu danañ fi nekk marché bi. xanaa mu dimbali ñu rek place bi ñu amee fu ñu bokk sax baax na. njàqare googu tax na ñoo ngi woo ki nga xamante ni mooy président Macky Sall ak ki nga xamante ni mooy maire dëkk bi di Malick Fall ñu def ay taxawaay yu mat ngir chantier bi nga xamante ni moom lañ doon defaraat ci marché bi mën a mat su ko defee place yi gën a mën a yaatu ñoom ñu mën a am ruq boo xam ne mën nañ faa toog daan seen doole yóbbu ca kër ga. jàppale ñu rek jekkali ko ndax ba léegi pareegul dañu ngi koy defar demee pareegul wax leen ci Macky Sall mu dimbale ñu dimbalee rek ñun ñëpp ñu dugg ci biir moo gën. amee fu ñu bokk rek surtout la rek ndax ku nekk sa njaboot a tax nga jóg di liggéey ñu amee fu ñu bokk rek dimbali ñu am fu ñu bokk rek baax na loolu daal lañ bëgg moom.